بسم الله الرحمن الرحيم يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. مولاي الخليفة المعظم خليفة صاحب الفيضة خادم الأمة ناصر الملة حامل الراية ورئيس الاتحاد الإسلامي الإفريقي الشيخ محمد الماحي أطال الله بقاءه وزاده صحة وعافية. سماحة الشيخ محمد الأمين بابا، الله أسأل أن يزيدكم صحة وأن يمتعكم دوما بموفور الصحة والعافية. السادة أبناء الشيخ البررة، سيدي ومولاي الشيخ أحمد التجاني إمام هذه الفيضة، وسيدي شيخ محمد الماحي السيسي الناطق الرسمي، ضيوف الفيضة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكل يعلم أن الوقت الآن يداهمنا، وستدور كلمتي أو محاضرتي القصيرة حول صفة أو خلق من صفات الرسول أو من أخلاق الرسول، تبركا ونحن نتفيأ ظلال الاحتفال بمولد قائد الإنسانية محمد بن عبد الله. ولقد اخترت أو كلفتني اللجنة الثقافية بتحدثي حول، كما أسلف سيدي شيخ محمد سراج الدين، نحييه وعبره نحيي أعضاء اللجنة الثقافية. اخترت صفة الجود أو خلق الجود. الجود عند الرسول صلى الله عليه وسلم وكيف نتحلى به. bokk yi ci yàlla boole seen, ni ma ko tënkee léegi rek dañuy barkellu ndax guddi gi sori na te li ñu ciy xaar walla liñ ciy xaar ñun taalibe yi bari na. walhamdulillahi jot nañ ci lu kawe njortu it ci teewaayu ak ubbiteek Mawlaay al Xalifa al Muazzam ñëw teew fii xoolanteeg nit ñi, ñaanal leen yàlla, saafu wanteeg ñoom. waaye Mawlaaya wa sayidi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamad al Amin ñëw léegi ñu déggu ko ci baatam boobu nga xam ne la shakk li ñu wax fu ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xasida bu mu mënta doon, yonent bi day teew ak ñun ak ñooña. waaye moom ñu dégg li Mawlaaya Cheikh Alhaji Ibrahima Niass wax ci moom, Cheikh Sirajuddin wax na ko léegi, ak mboolem njaboot gi fi teew. lii saadatun min izzihim aqdaamuhum fawqa aljibaa. lajna thaqaafiya bi waxoon ñu ne nañu waxtaan ci jikko, lëf ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ci gàmmu la ñu nekk te mosuñ cee dañit. mataan na tem bii di aljuudu, muy ci wolof tabe walla joxe walla dimbalante. ndax bihi ay bil juudi istaqaamat aw istaqaama kathirun min umuri almuslimina wa bil infaaqi daxala jam'un gafirun
fi hada diini aw ila hada diini. ma tànn tabe muy jikko ju kawe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye li ma ci gën a poussé it ki nga xam ne ñun ñëpp moo tax ñu teew fii ci bërëb bu màgg bii muy Mawlaaya Cheikh al Islam nga xam ne jotaay bii Mawlaaya Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop al marja al marhum dégg nañ ko mu ne jotaay bii kat am na bés ci néegu 4 mètres carrés la woon ca Koosi fa lañ defee woon gàmmu ko yëpp muy dox ba agsi fii ma gis ne tabe bu doon mbubb moom moo ko sol keneen ku ko sol rek ci mbindee fii dafa la ko abal da nga ko abbu ma abal la ko wala sax ca tabeem nga mu jël ko jox loxo li ma gën a poussé ci ma tànn tabe waxtaan ci waaye wa kayfa nataxallaa bihi ana nan la ñuy mën a def ba mbubbuwoo jikko jooju it kal aadati wa ala darbi wa sayri al muhaadirin wa in kuntu lastu minhum ma def taarif bu gàtt ñu ne aljuudu mooy kathratu al ataa'i min gayri su'aali nnaasi wala i'taa'u maa yambagi liman yambagi. tabe buñ ko waxee nit ñi ko xamle boroom xam-xam yu bari wax nañu ci waaye du ñu mën a jël méthode boobu dugg ci taarif yooyu yëpp déedéet dama ciy tànn benn rek wala ñaar. ñu ne mooy bari looy joxe bari joxe ci lu dul ñu lay laaj nga bari looy joxe loxo bi di gaaw lool te du xaar ku ko laaj wala ñu ne boog mooy nga jox li yella ka ko yelloot li yella nga jox ko ki ko yelloot daf di jikko ju màgg ba nga xam ne arab yi danañuy wax ne bari tur day tegtale màggaayu lëf loolee moo tax nga am ci alquran ay muraadifaat wala ay maani lu mel ni alkaramu mooy tabe rek assaxaau kadalika albadlu joxe waaye alataau naka noonu waaye sax ñu gis ne alkaram te mooy aljuud te mooy tabe yàlla ci boppam tuddee woon na ko ci turi yàlla yi la bokk yaa ngi jàng ci suratul infitaari yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karimi waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tamit moom mi nga xam ne mooy boroom guddi gi te mooy boroom guddi yépp ak bëccëg yi fa inna min juudika dunya wa darrataha loolu la Cheikh Mouhamadul Busayri waxoon wa min ulumika ilma allawxi wal xalami moom it gis nañu ci alquran yàlla ak naan nañu innahu la qawlu rasulin karimin moom tabe googu nag dafa am ay martaba wala ay xaaj wala ay façon bokk na ci bi ñu gën a xam te boobu sax man moom a gën a yitteel mooy aljuudu bil maal al infaq di ñuqi ci li la yàlla baaxee ci alal di ko jox ñi ko yelloot comme niñ ko waxee ci définition bi léegi nii waaye bokk na ci it aljuudu bin nafs te moo ci gën a kawe maanaa tabe ba mën a joxe sa bopp wa min annaasi man yashri nafsahu butigaa mardatillah inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum donc tabe yi ci xeetu tabe yi bokk na ci joxe sa bopp dinañ ci ñëw joxe ci ay misaal ci lu gaaw waaye aljuudu bi daraja wal jaahi te muy bu jafe lool mooy tabe ci daraja ak yi aju ci moom waaye naka noonu it tabe ci xam-xam bil ilmi wal maarifa yooyu yépp ay xeeti tabe la yu ñuy xaar nit ki mu di ko joxe ngir mu mën a jikkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yàgg la nag xatta ci al anbiyaau war rusul alayhim jamian salawatullahi wa salaamuhu
ñu ngi jàng ci suratu Zariyat ci mbiru yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam yàlla ñuy wax ne hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima al mukramin lëf ci ulamaa u tafsir nee nañ dayfi Ibrahima al mukramin ay akramahum sayyiduna Ibrahimul xalil ay yonent yàlla Ibrahim teral na leen wan na leen ak tabe aaya bi di dem ba ne faraaga ila ahlihi fa jaa bi ajlin samin waaye boo demee ca suratu Huud ñu ngay jàngit fa ma labitha an jaa bi ajlin xaniifin fii ulamaaw tafsir nee nañu jàngal nañu ne yonent yi dafa bokkoon seen jikko yi gën a kawe tabe waaye jàngal nañ tamit ci ñaari laaye yi ne tabe bàyyi ci xel ñaar jamono ji ngay joxe te alxuraan a ko yaxal ci ñaari laaye yi njàng léegi fama labi faraaga ila ahlihi baadul ulama ñu ne mooy asirriya awil mooy nga nëbbu li ngay joxe bul joxe ci mbooloo bul joxe ñu gis la dul rek loolu la situation bi laaj maanaam ki ngay jox nanga ko suturaal mu ne faraaga ila ahlihi am na ñu ne mu def ndànk kenn yëgu ko dem na coppet aw yëkk indi ko yëglewut ne dama am ay gan dama leen di tarale aw yëkk déedéet dafa dem ndànk rek faraaga am na ñu ko firee loolu ay asirriya tàmma fama labitha am na ulama tafsir yu ne mooy ay asraa gan gi dafa agsi léegi mu taral ko léegi xayrul birri aajilu te bëri na gan ñu xam ne xanaa lu dul rek muy gan gu sant ndaw buñ toogoon bisab lëmm du tax ñu laaj wala ñu jàmbat wala ñu tawat moo tax alquran ne fama labitha yonent yàlla Ibrahim dafa gaaw ci teraanga ji aji tabe ji dafa war di gaaw loolu buñ ko waxee dina ñëw ci yenn yii xew ci dëkk yu bari ba ci société sénégalaise bi waa ji nga dëkk ak moom mu am njaboot mu tawat lépp nga fekkee ba keroog ñu ne wuy ji na boromam nga jëng ay yëkk walla ay gëléem walla ay toni ceeb yóbbul ko waxuma ne baaxul bu ko kenn def waaye alxuraan daal nee nañu fama labitha ak faraaga dee leen nëbbu te dee leen gaaw di ci dimbale nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xatta qabla al bi'tha urifa bil juudi xamoon nañ ne ku tabe la ba moo tax keroog bi événement bu rëy boobu amoon nga xam ne dootul amati muy bid'u aw bad'u nuzulil wahyi fa kaana thaqilan himlan thaqilan alayhi alquran wàcc baat bu diis dafa mel ni léegi la woyof iqra ku nekk mu ngi naan iqra mu mel ni waaye wala qad yassarna alqur'ana waaye keroog ba mu wàccee ci yónnant bi iqra dafa diisoon ci moom lool soxna baax taxawoon ci wetam di xurmatuhu as-sayyida at-tahira an-naqiya sayyida Khadija mu ñëw ne zammiluuni wala dathiruuni sang leen ma mbir mi jafe na diis na bokk na ca lañ ko defalee woon la ko soxnaam defalee woon na ko yàlla du la teg gàcce ndax ku tabe nga ku mën a dimbale nit nga kallaa wallahi maa yuxzika allahu abada innaka la tasilu rahim wa taxmilu lkall wa taksibu lmaadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaayi bilhaq yàlla du la teg gàcce ndax yow ku tabe nga ku baax ci jaami yàlla yi nga kuy berndeel gan nga ma ne kon ndeke képp ku bëgg a mucc ci gàcce fii ak fële dal bari looy dugal sa loxo ci say jiba di bari loo koy tàllal waaye ci ñi ko yelloo bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nekkoon ci biir néegam di sayyiduna anasun radiyallahu anhu wax nañu ci benn hadis mu ne maa kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ahsana annaasi wa ajwada annaasi wa ashjaa annaasi sallallahu alayhi wa sallama sallu ala rasulillah mu ne yonent bi
kenn gënu ko woon a rafet kenn gënu ko woon a taaru ndax moom sax moo doon jëmmi taar ku am taar ci moom la mu ne kenn gënu ko woon a tabe waaye man ma ne fa huwa aynul wujudi aynul juudi juumuma sax moom mooy jëmmi tabe wa ashja'u nnaasi mooy jëmmi njàmbaar ñu jëlee ci doomam an Muusa ibn Anasin an abihi maa su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an illa a'taah qaala fa jaa'ahu rajulun fa a'taahu ghanaman bayna jabalayni fa raja'a ila qawmihi fa qaala ya qawmi aslimuu fa inna muhammadan yu'ti ataa'an laa yaxsha al-faqra wa fi riwaaya laa yaxsha al-faqr Muusa di doomi Anas mi ñu waxoon léegi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mosut koo laaj mu gàntu lu ko nit mosa laaj jox na la ko nee na dikkal na ko benn waay te mooy Safwan ibnu Umayya yonent bi jox ko xur bu doon tey nga ne usine bu fees ak ay oto yu fees del yu fees ak ay gëlëm mu daw ne ba bët dem ca dëkk ba ci aw nitam na dëkk bi dëkk leen seet jéggulu leen dugg leen ci diine ji ki ko jiite di Muhammad ma ngay defee nu xam ne ragalut ak ñàkk loolu hadis bu kawe la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax léegi wax naa ne bari na ñu bari ñu xam ne bil infaaqi wa bil juudi daxalu fi l islam aw qawiyat qulubuhum fi hada diin bañ jëlee ci beneen hadis sayiduna abu said alxuduri mu ne baynama nahnu fi safarin maa annabi sallallahu alayhi wa sallam id jaahu rajulun ala rahilatin fa jacala yasrifu basarahu yaminan wa shimala fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu fadlu dahrin falyacud bihi ala man la dahra lah wa man kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi ala man la zaada lah fa dakara min asnaafi almaali ma dakara xatta ra'ayna annahu laa xaqa li ahadin minna fi fadlin rawahu muslim sayduna abu said mu ngi nettali ne dañoo nekkoon ci benn tukki am waaju ñëw di Safwan ibnu Umayya déedéet am benn waay bu ñëw ci ak gawaram commencé di xool mbooloo mi gauche et droite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg message bi ne yéen samay saxaaba ku am ndesit wala ci waruwaay wala ci ñam wala ci koddaay wala lu mënta doon na ko ne doom met jox ko ku ko soxla waaye mu doon ci junjaale kooku doon xool gauche ak droite nit ñi dimbale ko Seydina Abu Saïd mu ne yonent bi di lim xeeti alal yi ku am lii ku am lii ku am lii mu ne bañ yaakaar ne ñun amatuñ benn àq ci suñuy alal wala bokk li nga xam ne mën nañ koo joxe hadis boobu imam muslim moo ko solo waaye beneen hadis bu xam ne dafa ëmb ñaari mbir muy hadis bu am solo ci doxini taalibe waaye ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it Seydina Sahal ibnu Saad daf ñoo wax ne anna imra'atan jaa'at ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi burdatin mansuujatin fa qaala nasajtuha bi yadi li aksuwakaha fa axadaha annabiyu muxtaajan ilayha fa xaraja ilayna wa innahu la izaaru fa qaala fulaan uksiniha ma axsanaha qaala fa qaala naam fa jalasa annabiyu sallallahu alayhi wa sallama fi lmajlisi summa rajaca fa tawaaha ثم أرسل بها إليه فقال له القوم ما أحسنت ليس النبي صلى الله عليه وسلم لبس النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها ثم سألته لبس النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها ثم سألته وعلمت أنه لا يرد سائلا فقال إني والله ما سألته لألبسها إنما سألته لتكون كفني qaala sahlun fa kaanat kafanuhu rawaahu al-Buxaari benn jigéen boo xam ne dafa pareloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn manto bu jekk yonent bi sol ko am ci soxla mu rafet lool am benn waay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii dee soxla naa ko yonent bi dem leem ko ba mu jekk ambale ko ba mu rafet ñëw ne ko am ñenn ci nit ñi ne ko li nga def rafetul lu tax nga koy laaj yonent bi
mu jox la nga jàngee ci wa alimta annahu la yaruddu saa'ila yonent bi daawul gàntu ku ko laaj daawul xaar sax ku ko laaj waaye mu ne saxaaba yi yëre lii ma laaj yonent bi laaju ma ko rek ngir bànneexu bakkan wala dolleeku ci koddaay dama ko laaj ngir denc ko ëllëg bu ma génnee àdduna muy sama càngaay Seydina Sahlun mu ne te noona la ko yàlla defee ba mu génnee àdduna moo doon càngaayam ma ne kon li ñuy tuddee a tabarruk barkellu ci góor yàlla yi ci wëliyu yàlla yi sunna moo ko njëkk a saxal dama ko laaj ngir denc ko bu ma génnee àdduna muy sama càngaay hadis bi ñu jàng ci tabeek yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci biiri saxaabaam waaye ni ko saxaaba yi bëggee woon di wut ci moom barke bay jël yére bu xam ne laal na ci yaramam mu ko koy laaj di ko denc ngir bu génnee àdduna ñu sàngee ko waaye bi gën a yéeme mooy ma wax ko ci wolof mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox am ku ñëw mu ngi sol mbubb mu xam ne kol ga dafa tar lool mu ñëw rek gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbedd mi ñëw poñe ko bam deretal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ne ko lan la mu ne ko mur lii jox ma ci alal yàlla ji mur lii min maalillahi alladi indak yonent bi gestu fa daxika mu gestu rek ree bi mu ree mu ne diw ak diw joxal leen ma ko nangam ak nangam ndaw qualité bu rëy di dox ci mbedd bu doon tey ñu ne ànd ak say garde corps ànd ak say gàngoor yépp am ku la traversé ci mbedd mi defu daara hadis boo xut nuyoo na waxul daara dafa ñëw rek poñe yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba kol gi di dereetal ci dox gi mu ne ko lan la mu ne ko damaa bëgg nga jox ma ci alal yàlla jim la jox yonentu bi dafa geestu xool ko ree rek la def waxu ko lenn ne jox leen ko li muy laaj sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñëwee ci Mawlana Cheikh al Islam te mooy point buy mujj waxoon naa ne mbubam tabe daf koo sol mu yem ci moom lool jekk ci moom lool rafet ci moom lool maa ngi indi seede kenn ci wëlli yu Sénégal yi ñu ko doon wax maam Aliou Fatou Cissé dëkkoon fii jaamal wax na ci baay te sëtam moo ma nettali mu ne Seydi Ibra mii de fa neex a bëgg ndax yiy dajee ci nit ci jaamab yàlla bañ bëgg ko mu ne yépp fa dajee ci moom mu ne tabaarikàlla am na juddu jàng na xam na am na daraja taaru na mu ne waaye fa tabe lool Seydi Cheikh Aliou Fatou Cissé jaamal di woy juru Cheikh Mouhamadul Makhtar Cissé fii ci Fass Makhtar te sëtam moomu ko nettali ne nii la ko seen maam waxee wa shahida shahidun min ahli wax na dëgg sëriñ bi fa neex a bëgg yi nekk ci nit lépp bañ war koo bëgg yàlla daf koo dajale woon ci moom te ba ca gënoon a kawe mooy daraja taawam di Cheikh Mouhamadul Makhtar Cissé rahmatullahi alayhi moo ma nettalil mu ne ma Mawlana Cheikh al Islam sama baay di Aliou Fatou Cissé bi mu génnee àdduna mu ne baay moo fi njëkk ci dëj bu tooy bi ci kilifa gu nekk ci réew mi mu ne mu ñëw ci dëj bi mu jeex mu ne mu dellu siwaat jaamal jaale siwaat ma ne kon ki seede loolu seede ak tabe ci moom ci alal waaye seede na it ne sëriñ bi ku tabe woon la ci daraja it ndax ñëw ci dëj fii te boobu transport yombul dem jaamal ci dëj bu tooy bi te Cheikh Mouhamadul Makhtar nee na bàyyi moo fa njëkk ci kilifa ci dëj bu tooy bi te dellu siwaat na kon ku tabe woon la ci jikko ku tabe woon la ci daraja moo tax nuurul basal bi nga xam ne xëy nañ dinañ ko dégg si léegi ñu war ñu koo firil ma ngi caay wax na rabbi bil mustafa al jawaadi fa daarik aïchatan axbarat fa tasfuli yow yàlla rikwaay ci Moustapha mi ci kuñ tànn kii nga xam ne ku tabe la woon maa ngi lay ñaan sama dund bu nax bi ci waxin yàlla na teey bi ma gisee achaturul awal min al bayti rabbi bil Mustafa al jawaadi fa daarik ma ne sëriñ bi kon jàngalaale na ne taalibe yi tabe leen waaye fi chatri thani min al bayti ci xaaju ñaareelu bayti bi mu ne aïchatan fa daarik axbarat fa tasfuli baali ma ne kon dafa mel ni ku bëgg am dund bu teey
ku am jafe-jafe ci lu mënta doon Cheikh Ibrahim nee na la fàttalikul ne al Mustafa al Jawad yónnent bi ko tabewoon la dafa mel ni équation la 1 plus 1 égale 2 tabe man jaada saada boo tabee mel ni sa adduna bu naxoon dana tey man loolu bokk na ci bu ma ko dégg mayee ci ni sëriñ bi bayti boobu sëriñ bi indi waaye moom xool ko tabe ba ñëpp niñ ko xamee alal ju bari jooju mu jële woon ci Jamal Abdou Nasir te ñun ñëpp ñu dégg xisa yi ma mujj koo déggee ci Mawlaay Cheikh Ahmad ibnu Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane biñ ko ko joxee ñu woo ko këram ci jëppal mu dem wuy ji damay tënk ñu indi alal ji jóor ko ay millions yi millions tey ay milliards la tey jii nii Cheikh Ahmad mu ne woy juram Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa al marhum moo ko wax na ko biñ ñëwee ba jur alal ji jëppal daf doon woote rek diw ñëwal gaawal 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 diw ñëwal daawatul jafala mu ne lim ci jàngat li ko woy juram nett li Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mu ne Mawlaay Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass ca alal joojee doon ay millions waaye ay milliards te damay tënk ndax Senghor sax doon na ñu jox ko sëriñ bi wala déet waaye enfin te bëgg ñoo dugg ci détail sëriñ bi mu yëkkati ñu ne fukki junne jox taawam Mawlaay Cheikh Alhaji Abdoulaye yëkkati fukki junne jox Mawlaay Cheikh Ahmad Dam yëkkati fukki junne jox Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ci liñ gis loolu la ci def li ci des yépp ñu ne daf koo tasaare ba keroog bi ñuy ñibbi si Kaolack oto biñ dugg mu ne ni ko Cheikh Mouhamadul Kabir Faye nettalee biñ jëlee essence Dakar ba pare sëriñ bi dafa wax Cheikh Kabir Faye ne ko ak benn naar bu ma àndaloon ne ko fay leen essence bi xam naa ñoom ñëpp ñu gestu xoolante ana milliards yi Jamal Abdou Nasir yi sëriñ bi ne fay leen essence bi kon kuñ jox ay millions yu xam ne le chef de l'État à l'époque amoon na tuuti ba woote ci jotaay ñu jox ko wala déet ndax alal ju bëri ca jamono jooja nga joxe ci 150 000 say ñetti doom li des nga jox ko jaami yàlla yi bay dellu si sa dëkk di wax taalibe yi ci biir oto bi ne jënd leen essence ma ne kon jëmmi tabe mooy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu tabe ci taalibe mi defal leen lu nekk jox leen solal leen xamal leen waaye taxaw wéet ak boroomam ne ko yaa rabbi yow sama borom ajri fuyuudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa hadiban axlaaqi ma ne ndaw sëriñ bu baax ndaw sëriñ bu tabe yàlla bëbbalal mboolem xeeti warsëg yi ak mboolem xeeti xam-xam yi jox ko sama jaami yàlla yi waaye maa ngi lay ñaan nag su boobaa na ànd ak jikko ju rafet xoolal tabe sëriñ bu mel noonu am na ku ma wax ne ma sëriñ bi am na ñaan gum joxe woon am benn kilifa bu ñëw ne ko Baye Niass li nga jox taalibe yi nag ëpp na sëriñ bi dafa tabe woon ba ñi bokkoon nag moom jamono mënuñu woon a dégg yenn yi ma ngi leen di ñaanal malikhum diyaara wal amwala wa najjihim wa aatihim anfala yow yàlla sama gafaka ak taalibe yi yàlla nañ fees dal te ñaanam googu mi ngi wéy di def ay xarbaax ci adduna bi yëpp foo mënta dem partout dans le monde ni ko sëriñ bi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi di waxee alal moom jafewul taalibe bàyyi waaye sëriñ bi tabem googu moom la nampatal doomam yi koo ci jëloon rek mu doy misaal waaye maa ngi jël misaal ci Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul ummati mu ñëw ziyaare Ngodiba ñaari at wala ñetti at bi mu toogee te ñi ko fekkee woon ñëpp a ngi may dégg bi mu toogee ñuy laaj addiya ñu commencé ko 1,000 taawu Cheikh Alhaji Babou Ba suñu mag Babacar Ba yëkkati 1,000 ne ni ko Cheikh Alhaji Babou daan defee dem na waaye 1,000 gi ñu ngi koy lalee addiya ji taalibe yi yëpp ñëw sëriñ bi muy Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi ba muy wax daf ne mbokk yi defal yàlla rek moo wóor moo wér ci Ngodiba la ko waxee mu ne ndax bi may génn sama kër ci Medina Baye 1,000 sama kër 1,000 moo nekk sama poche am benn sëtu Cheikhu Tidiane benn sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne deret ci buntu kër gi mu ne ma yekk 1,000 yëpp teg ko ci loxoom mu ne ma agsi nii waxuñ dara ñu ne 1,000 lañ lalee addiya ji xam naa daf ñu ko doon wax di jàngale waaye loolee mu jëlee woon fële it am naa yaqiin ne it ak si wutoon fii Medina te loolu mën nga ciy wax ni ma ko waxee njabootam gi yëpp
ñu ngi koy ñaanal yàlla mu gën fi yàgg gën a wér projet yëpp yàlla na ko fekkee. kon ni ma wax léegi ci sëriñ bi moo tax bindkat ba dafa waxoon ne aran naasa xillaanal jawaadi wala ara baxiilan lahu fi laalamina xalilu wa inni raaytu albuxla yuzri bi ahlihi fa akramtu nafsi an yuqaala baxiilu wa min xayri xaalaati alfata law alimtahu ida naala shay'an an yuqaala nabilu mu ne gis naa nit ñi daal dañuy xaritoog ku tabe mu ne kon mosuma gis ku nay yàlla jox ko ay xarit ci biir mbindéef yi mu ne man nag bi ma xoolee ba gis nay ni muy doyadalee ñoñam ni muy gottee seeni daraja mu ne man ma teral sama bopp ma góorlu ba bu ñuy lim ñi nay duma ci bokk fa akramtu nafsi an yuqaala baxiilu ku ne war na ci bàyyi xel mu ne dara gënta rafet mbir ñeel askan mu góorlu bañ wax ne kii de ku tabe la ku tedd la ida naala shay'an an yuqaala nabilu may tëj ma ne nan la nit di def nag ba jikko yu kawe yooyu ci sëriñ bi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko nàmpee yombalal ñu ko xam nga alal ci benn anecdote waa ji dafa amee junne am ku ñëw léegi ne ngir yàlla mu yëkkati junne bi jox ko am ku ñëwaat léegi rek ne ko sëriñ bi am joxaat ko ñaari junne waaye yàlla taxawaat ne kuy defal yàlla mu yëkkati ñaari junne bi joxewaat ko am ku ñëwaat léegi rek ne ñamaas nuyuwaat ko joxaat ko ñeenti junne am ku ñëwaat léegi ne ngir yàlla mu yëkkati ñeenti junne bi jox ko ci taxawaay am ku ñëwaat yëkkati juróom-ñetti junne jox ko am ku ñëwaat nag ne ngir yàlla mu yëkkati juróom-ñetti junne yi xool ne juróom-ñetti junne nag dafa bëri wóorut ma jox ko yàlla mu dugal ko ci poosam may ga ak mëdët ga doon ñëw arrêté moo tax boroom xam-xami saalixiin na la alqi ma fil jaybi yaati ma fil ghaybi génneel buqil li nekk ci sa poos nga joxe ko ndax la nekk xëy bu mën a ñëw kon ma ne bu ñuy tëj boo bëggee nekk ku tabe ibda bil xalil bul xeeb say fukki dërëm sa ñaar fukk sa kilo pepp sa kilo ceeb ibda bil xalili bu nit ñi di joxe ay milliards yow joxeel dégg naa ci cheikh Mawlaya cheikh Mouhamadul Amin Baba mii toogoon fi léegi bi ñuy ubbi benn juma Kaffrine juma yi Baba Wilane bañ jullee ba pare ñu dem ca kër ga toog muy nettali xisa dama koy tënk yàlla na yàlla dolli ko wér muy Mawlaya cheikh Mouhamadul Amin mu ne yàlla de joxe rek la xam yàlla de joxe rek la xam naar ba mu joxee nii la ko nettali damay tënk xisa bi ñu bañ ñu ci doon bind xaw a gis ne lim joxe taxut a demee noonu mu kii mu ne ko déedéet bind ma mu ne bañ indilee Mawlaay Cheikh Islam liste bi mu ne bi muy xool ba agsi foofu dafa xool muñ ne est-ce que yàlla day joxe rek la xam kon bu ñuy joxe ci yàlla bul xeeb génneel nga joxe li nga am indi ko man nettali nañ ma ñaari mag ku fekkee jotaayu Mawlaay Cheikh Islam ci ngodi ba mu ne bàyyi ñëw ñu toog ñu ne dem ba ndaw joxe na tëbure toog yi kat kii nii moom la indi woon joxe ko addiya ñu toog tuuti mbokkam paate hawa ñu ne joxe na 3 kilos sunguf ma ne la ibda bil xalil boo bëggee am sol bu moom tabe ba ci topp mooy musaahabat al munfiqiina nga ànd ak ñu tabe ñi fexeel ba di ànd ak ñu tabe ñi booy ànd ak ñi seen loxo yi banku day jafe ci yow waaye booy toog ndax mbir mi day wàllaate ndox mi lakk na ma boo ko déggee rek am na lu xew boo bëggee tabe bàyyil way nay yi fële la góor ga waxoon lu ma waa réew mi di jëwee doom yi la doon laaj lu ma waa réew mi di jëwee ñu ne ko yow nag bàyyi réew mi fañ na nga nay mu ne wax nañ dëgg de ndax faa yàgg ci ñàkk wax dëgg yàlla nag boo yàggee ci ñàkk te yàlla ñëw a xéewal it war ngaa mën a dimbali jaami yàlla yi waaye booy teewlu màggaayu aji dundale ji toujours la lay xaar fa alladina amanu wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi wa aatuhum min maalillah ngay fàttaliku ne sa njiit Mawlaay Cheikh al Islam Cheikh Mouhamadul Qurayshi moo ma nettali beneen yoon mu ne fii camion yi ceeb bu tegee nga di ba la ma ko nettalee sëriñ bi di joxe ba am ku ñëw sëgg na ko bul fàtte njaboot gi mu ne ko pourtant njaboot gi yaatu rek ba léegi ci njaboot gi la nag kon booy
teewlu màggaay googu mouvance boobu ne sama sëriñ nii la meloon bu mii la soloon da nga ko jéem a sol rasulullahi ma ne joxe na ba nit ñëw poñe ko mu ne ko lan la mu ne ko jox ma yonent bi mu ñu jëkk ne diw jox ko waa ji jël dem yoonam booy istihdaaru azamati ujuril munfiqin bu su boobaa di nga yàlla mën na la dimbalee ba nga bokk ci ñoom waaye itam booy teewlu liy xaar way nay yi ñiy denc seen alal yi te duñ ko joxe te man koo joxe li leen di xaar ci mbugal wal iyaazu billah da nga daw loola dana la pousser nga tabe walladina yakniduuna aldahaba walfiddata ba ca aaya ba jeex ba aaya ba fa bashiruhum bi adabin alimin kon dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu bi jeex na fi la ñu yem ñuy delluwaat di ñaanal suñu xalifa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi ak mboolem njaboot gi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Amin yàlla dooli leen wér dooli leen kattan di ñaan yàlla ñëpp yàlla nañ fi nekk ci jàmm yàlla nañ dellu ci jàmm projet yi sëriñ bi sumb yëpp yàlla na ko yàlla mottali ci teewaayam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa kullu aamin wa antum wal ummatul islamiyya fi izzatin wa karamatin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Cheikh Ibrahim conférence bi neex na gàtt na ñu ngi ñaan yàlla guddal sa fan yàlla yàggal la fi yàlla ànd ak yow ci lépp looy yëngatu ci barkeb yonent bi barkeb Cheikh Ahmad Tidiane barkeb Baye